mais su ma sañoon daal mu defoon ñi nga xamante ni dañuy yar seenu jur ci àll bi ñu ñëw sàcc ko chaque jour ñuy pelanteet du mujj fenn wala kuñ ci pelanteet buñ la jàppee yóbbu la. balaa dara xew nga ñëwaat wala sax mu ñëw ni la ba ma fayee temps ma indi la sàcc bi wala ma indi la sa jur. yooyu yëpp di am ñu bind ko yóbbu ko ensemble ñu fexee mu réglé wu. ñu boole ci loolu sàcc yi ñi nga xamante dañuy tëdd bu guddi ñu ñëw fëgg seen kër génn leen. vol de bétail bi criminalisé nañ ko ba pare. ban. vol de bétail bi li ngay wax. lan mooy vol de bétail. loolu la wax léegi. lan nga wax léegi. mooy sàcc yi. loolu criminalisé nañ. loolu man kon mosuma xam ne doxut. yàgg na. lan moo tax doxut. ah waaw loolu xëy na dañ ko laaj nguuru président Sall tax doxaluñ ko. sàcc yàgg na criminalisé guñ ko déedéet. Assane sàcc criminalisé yi jàmm ji ñu am amoo ko. waaw mais dama ne may xam nga d'accord naa mais dama ne criminalisé nañ. non buñ ko criminalisé dama la sàcc yi jàmm ji ñu am amoo ko. sàcc. waaw Assane sàcc yi ñu nga nangu suñu. wallaahi sàcc yi jàmm ji ñu am gis. amoo ko sàcc yi nga xam ne ñu ngi sàcc jur gi ci àll bi. sàcc yi nga xamante ni dañuy yor ay 4x4 bi mosoo gis ñu ne jàpp nañu sàcc yi nga xam ne bu ñu xamee ne borom xaalis nga dañu ñëw fëgg la ubbi la génn la palpe sa kër sàcc dafa nekk jàmm ji ñu am laax amoo ko bët bu set nga dégg ñu ne jàpp nañ sàcc bi buñ ko yóbboo buñ demee pelante ko ba léegi barki dem yëgu ko xanaa kan sàcc bi ñu rey Kaolack ñu ko rey police damay laaj Assane te ñan ñoo ko rey ginnaaw criminalisé nañ ko kay ñoom xanaa ñoo war a am droit rey Assane police nan lay damay laaj ñan ñoo ko rey daal yow koy laajoo da ngaa tudd dama ne nan ñoo ko rey police wala déedéet yow da ngaa war a ñan ñoo ko rey rek waaw déet bu dee ñun ne ñun waruñoo rey kenn rey loo wuñu buñ ko criminalisé bu dee ñi nga tudd nag waaw kon bu fekkee criminalisé ko xaj na ñoo war a rey non criminalisé du rey du tudd baatu rey criminalisé mooy lan yaa déet damaa laaj man ba léegi xam ma xam nga damay laaj lan mooy criminalisé waaye léegi Assane yow léegi lan laa la laaj de man yaa ma fa àgg fii ma egg si fii yaa ma fi indi déedéet da ngaa tudd baatu yaa ma fi indi de xaaral érase ngi nii gaa yaa ngi xaaral da ngaa tudd jur gi man la pourtant yow mënoon nañoo jubóo bu yàgg dama ne rek criminalisé nañ ko boobu da ngaa waroon a jàng man la kañ lañ ko criminalisé ci nguuru président Macky Sall waaw man la kon doxut waaw acee demal ndax sàcc yi la ëpp jàmm waaw d'accord te dafa war a dox kon loolu luñ war a doxal la si réew mi ñu xam ne criminalisé nañ ko ñu jàpp ay nit ñu ci crime ñu xam ne ñii criminalisé nañ ko ku rey nit ñu rey la moom sëriñ bi na ko bind yóbbu ko ku sàcc ñu dagg sa loxo sëriñ bi na ko bind yóbbu ko waaw ku njaalo ñu ray la waaw ku njaalo na ko sëriñ bi bind yóbbu ko yooyu yëpp na ko boole maanaam boole waa ñu rey la nga dee xatit boo amee jabar ñu ray la boo amul jabar ñu dóor la téeméeri yar waaw boo amee jabar dañ daa war a rey xatit samp sa bopp bi ni kii njaanukat la boo amul jabar ñu dóor la téeméeri yar yu islam man mi naa dóore man yow di nga fi ne bay dóore man mi insha allahu rabbi dinaa dóore gaa yi seetaan moom ñu bari rey dañ leen di rey ren dafa yow ñii seetaan seen yoon xam naa leen waaye man dinaa dóore benn kon loolu il faut que ñu yóbbu ko ensemble beneen bi jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ñu bind ko yóbbu ko ensemble mais mbiri góor jigéen damaa bëggoon ñu jël ko ñu teg ko nee doxal réew mi ba sa kanam ñu teg ko nee mooy lan non damaa xam ne mbirum góor jigéen amugu fi maam kii yógu fi problème indi du fi problème amugu ko fi waaw dañuy bañ lii raam dem ci ñag bi waaw ñu xaar ba mu jéem a raam mais bu fekkoon ne mbiru góor jigéen amoon na wala doon na raam wala kii woon na problème fi mu nekk nii bi ñuy ñëwee ak ñii niñ doon doxee ak radical gi ñu wane woon si mbirum góor jigéen ak yooyu man am naa yaakaar ne ñoom dugg gi ñu dugg si réew mi rek xaj na mën naa régler loolu